nit waxtaan ci jamono jooju yaa ngi yor sa paaka ni dama leen di rendi loolu rek doy na ci màndarga ni kii li muy wax sincèreul ci moom. kon ku yaakaar ni foofu la mbir yi di jaare nax nga sa bopp. moo tax ma ne je réitère mon appel à la résistance te mën nañ ko xam nañ ko am nañ nuñ ko defee. peut-être nag bëgg a waxtaan ak militants yi ak militantes yi. yow militant bi yow militante bi yow laay waxtaanal li may waxtaan yedd la taxul ma wax ko xas la taxul ma wax ko ŋàññ la taxul ma wax ko ndax man awma lu dul yow militant bi li ma doon yaa ma ko def su ma nekkee fii ba heure bi mën a jàkkaarloog yow di wax mën a jàkkaarloog Macky Sall di résister yow militant bi yaa ma ko def kon ku ma naw laa ku ma naw nga ku ma bëgg la nga ku ma sopp nga kon li may waxtaan luy defar la waaye bu ko jàppee ni dama lay ŋàññ wala dama lay wàññi. yow militant bi yow yaa wax ni yow projet bi moo la ñor ñun ñoo njëkk a taxaw ne ñun projet la ñu andiwuñu jëmm andiwuñu mbokkoo andiwuñu diine waaye projet la ñu andi boo xam ne dafa war a defar Sénégal te bu Sénégal defaroo ñépp bokk defaru amul kii fii la far amul kële fële la far. yow mi ne projet bi daf la ñor na nga xam ni mën ngaa gàllankoor projet bi ci dox ci saw doxalin. yow mi ne projet bi daf la ñor saa su ne bu situation amee njëkkal laaj lii lan la mën a yàqal projet bi lan la mën a defaral projet bi balaa nga ciy wax wala nga ciy jëf. jamono ñi ñu toll bu ñu mënul xam lan mooy ay priorité rek dinañu juum. li ma jàngat ci militant Pastef mooy dañoo tàmm di demee émotion dañoo yomb fiir dañoo yomb nax moo tax ñi ñu jàkkaarloog dañ koo xam ba bu dara xewee ñu fas yéene def loo xam ne dafa laaj ñu jàkkaarloog ñoom dañuy fexe ba ubbi yeneen affaire yoo xam ne bokkul ak loolu bu ko defee militant yu bëree bëri bàyyi farata gi nekk ci yooyu di ci daw. démb li xew Sénégal ci journée bi yëpp fajar ba guddi benn mbir rek moom lañu mun a jàpp ni mën naa gàllankoor projet bi mooy li xew palais de justice. démb benn mbir rek lañu mën a jàpp ndax démb la Macky Sall teg pour la première fois benn acte boo xam ne gàllankoor projet bi ak dakkal ko moo ko tax a jóg. mooy la ñu def démb seen caaxaan yooyu ñu def tribunal. leneen lu dul loolu amul benn solo ci projet bi yàqalul dara projet bi boo seetee sax day defaral projet bi. leneen lu dul loolu ñoom dañ koo xam ba tey Macky Sall su buggee lakk këru Pastef xam ngeen lu muy def day ñëw ci bopp koñ ba jël ay matt dajale sotti ci pétrole kos almet matt yi di tàkk. waa Pastef yëpp génn ne matta ngi tàkk fël nañ dem fay ko mu dox suñu gannaaw ñëw taal suñu kër bu ñu wëlu ci ko gis ni kër gaa ngi tàkk wala ñu dellu sax dem toppatoo kër ga ñu continuer topp ci matt ya loolu lañ ñu def démb. li xew démb yépp lu ñu préparé la ab théâtre la boo xam ne dañoo distribuer les rôles ku nekk ñu ne lii nga ciy def lii ngay def lii ngay def lii ngay def ba ñoom duñu tal li xew tribunal ba duñu tal jàmmaarloo ak taxaw wane seen naqar. malheureusement patriotes yu bëri daal di dem tàbb ci loolu ku nekk di wane ni maa dàq tontu maa gën dang làmmeñ maa gën a xam li xew waaye su dul dara sax ñu sedd ci xale yi nga xam ne ñoom ñi ngi ci mbedd mi di xeex suñu mënul wàcc ànd ak ñoom xeex ñu jox leen loo xam ne dina leen gën a dooleel ci xeex bi ca fa ñu nekk ñun. ba tax nag war nañoo xoolaat suñu bopp parce que dañuy nax de diversion yi dafa yomb te du guléet saa su dara amee ku nekk dem topp benn affaire
di ci wax suba ba guddi di ci publier ay vidéo te fekkal la ñu waroon tax a jóg ñun mooy tey li xew démb yépp lan moo ci mën a gàllankoor projet bi. leneen loo fi jël Sénégalais yi réglé nañ ko seen bopp ndax ku xool commentaire yi xool réaction yi xam ni Sénégalais yi réglé nañ ko seen bopp ndax askanu Sénégal askan bu mat la bu ñor la askan la goo xam na ay valeur am xam na li mu gëm tax li mu bëgg xam na ko li mu bëggut xam na ko kon lan moo jar ñu jël temps boobu yëpp di ko def ci loolu te suñu combat nekkoon feneen moo tax ñu war a xoolaat suñu bopp. gis ngeen lii ñu nekk nii dafa di loo xam ne lu tarxis la dafa di loo xam ne lu glissant la nit mën nañ ci tarxis à tout moment lu ne dinañ ko ci gis lu ne dinañu wër ba ci biir parti bi yàlla moo bind nit ñëpp bind malaayka yëpp bind jinne yëpp kon iblis bii ñuy wax tey ñii naan ko satan ñii naan ko seytaan yàlla moo ko bind mu bokkoon ci ñu dàq gën a mën a jaamu yàlla ci malayka yépp waaye keroog bu ko yàlla ne defal lii jour boobu la trahir yàlla ne defuma ko demal sujjóotal aadama mu ne duma ko def yonent yi dund nañ loolu keneen ak keneen di nga ko dund parce que fu ay mbooloo daje ne ñoo bokk jëmluwaay ñoo bokk jëmukaay wala ñoo bokk jubluwaay te ñu ne ci jubluwaay boobu nit mun na gis ni enjeu pouvoir la nit mun a gis ni enjeu xaalis la nit mun a gis ni enjeu tur la ak notoriété nit la foo jaar di nga fa gis lu ne ba ci nee naa la suñu biir parti yi man façon nit bu ne dinaa ko gis ñi may ñëw seet si di wax ñii ñëw di dox ñii ñëw di def li léeg-léeg ma dem ba am yaqin ni diw mu nga ci leneen wala mi ngi dox contre man mais dama lay bàyyi ci biir dinaa dem ba xam ni suñuy wax téléphone sax yaa ngi may enregistré waaye dama lay wax li nga bëgg a dégg ak li ma bëgg mu yegg ci ña la yebal te teewul xam naa li ma xam nga woo ma wax la li ma bëgg mu yegg ci ña la yebal toog jàpp sama ñàmbur kon bu leen jàpp ni ñun xamuñu lu bari xam nañ ko waaye du jamono jooju lañu toll tubaab dafa ne à malin malin et demi moo tax ñun dañu war a def focus yéen a ne focus 2024 focus nag par rapport ak lan lañ koy nattee mooy projet bii ñu bokk lan moo ko mën a gàllankoor lan moo ko mënul gàllankoor lan moo ñu tere nekk lan moo ñu mën a yàqal candidature lan moo ñu mën a yóbbu ci candidature waaye nit bu dee da ngaa bëgg a yëpp si garab ñu ne la mango mi nga ca kaw a kaw bu ñor xomm nga commencé yéeg kenn taxaw jël benn coquillage bu ndaw a ndaw sànni ko dalu la sax nga wàcc ne damay fayu yéegaat keneen def nga ne damay wàcc fayu yéegaat wax dëgg yàlla doo gaaw a yegg xanaa kay suñu mënee nit jël na ngan dim doj sànni ko mu dal sa bopp nga ne ah lii moom danger la kon il faut ñu mën a ràññee lu ko may rek on va passer à côté surtout nag ci réseaux sociaux yi alhamdulilah macha allah yàlla may nañu ci doole goo xam ne gëw ma ni keneen am na ko mais nañu xool nuñ koy utiliser jàmbaar ngeen lool kenn mënul am seen fay dëggu ngeen loolu gëm ngeen projet bi waaye léeg-léeg nañuy jiital réflexion ak stratégie ci li ñuy def mënu ma leen woon ma bañ a wax lii waaye ma wax leen ni tey laa gën a nekk candidat tey jii laa gën a nekk candidat tey jii laa gën a wax ni gannaaw yàlla mi nga xam ne mooy borom kun fa yakun kuy dund ci àdduna gi di noyyi ngelaw gi ñuy noddi yàpp ni mun nga maa nekk tere nekk candidat gisaguma ko réew mi nag fi ñu jëm xam nañ ko bu dee rek lay xeex bi mooy fexe ba réew mi doot rendre ko ingouvernable xam ngeen ni am nañu mooy am nañ pas-pas bi te mën nañ ko kon ma leen gën a soññ te ñu gën a defaruwaat gis naa ñenn ñi seen bët xonq na démb gis naa ñenn ñi mel nañ ni ñu am choc
loolu dafay c'est normal, ay nit kese lañu waaye sama rôle mooy ma wax leen ni loolu amu fi place fi mu toll nii. jóg leen siggi, jóg leen takku, jóg leen laxasaayu, parce que kiñ ko seqal moo leen gën a sonn fuuf. fu ngeen sonn benn sonn na fukk, waaye bataille psychologique lay mëne ak yéen. kon fi mu ne nii ça va se gagner au mental, te loolu laa bëgg ci yéen na mental bi gën a dëgër. bu leen dara xoqatal, bu leen dara yëngal. man de dara mënumaa yëngal, man mi Ousmane Sonko dara mënumaa wàññi, te dara mënul andi njàqare ci man ba ma am dut sax ci li may def. te loolu laa bëgg ci suñu ànduma ak yéen. patriote loolu lay gëm. naam ci suñu génération bii lañu commencé gis ay sénégalais yoo xam ne projet dina leen ko jaral ba mu egg fii. sénégalais projet yàgg na koo jaral, waaye ba mu egg fii ñun indépendance xeexuñu ko, dañ ñu koo jox. traite négrière xeexuñu ba mu jóge fi, dañoo xëy ñu ne jóge na fi. ak leneen li ñu gënoon ràññee mooy loo wax ñu ne la jàmm dal tey ba kenn du xeex àqam ak yellefam. suñu génération bii la commencé. ngalla waaye nañu fexe ba loolu ñuy subir ci ay sacrifice na doon loo xam ne mooy soppi Sénégal ba faw, te gën saa gudd juróom-ñetti weer moo ci des. kon nañu gën a takk ndigg yi. may daaneel nag ci woote gi mooy xam ngeen ni F24 day def manifestation le 12 mai bii, defe naa mooy ajjuma, ñu koy defee fële place de l'Obélisque. F24 dafa di kuréel goo xam ne dafa dajale mbooleem seen acteurs yi, mbooleem seen ñuy yëngatu. ñii parti politique lañu, ñii mouvement citoyen lañu, ñii société civile lañu, ñii ay syndicat lañu, ñii ay personnalité lañu. ñooñu ñëpp nag li leen boole mooy dem ba xam ni Sénégal mi ngi en danger. ñu ne kenn ku nekk si ñun su toogee fi mu toog di seetaan, bés buy egg fu ëpp loxo, fii la ñuy toog naan suñu xamoon. su du woon loolu du ñu daje. noonu ñu dajale woon 2011 ci même format bi, noonu la ñu dajewaat, waaye ci lu ëpp doole. waaye loolu nu mu am doole ci jëmm, li koy gën a jox doole mooy yow citoyen Sénégal bi. kon bu ñu demee ba ay nit jël seen initiative def lii pour que lii di raam nga xam ne ci bu mu jaam la ñuy yóbbu, lii di raam nga xam ne dakkal suñu démocratie, suñu liberté la jëm, ñu xeex ko mu jóge fii. suñ leen woowee ci ay manifestation ñaan nañ leen ngeen génn massivement. te dañoo bëgg le 12 mu doon benn manifestation boo xam ne bi Sénégal di Sénégal ba léegi kenn mësul gis bu ni mel. wax nañu suñu manifestation bu ñun parti bu Kër Massar, ñu di waaye ñu ne manifestation Yewwi Askan bu Parcelles Assainies moo ko gënoon a sax yaatu. bii dañoo bëgg soo boolee ñaar yooyu sax mu ëpp leen. loolu nag yaa ñu ko mën a may yow citoyen bi. ñu leen di woo yéen ñëpp ñi nekk ci région yi sax, département yi, surtout département yi nga xam ne soriwuñu, Mbour, Thiès, ba Ndar, Louga, Tivaouane, Mbacké, waaye même département yi sori ku ko mën, din ñëpp nañu dem daje ji Ndakaaru ba def manifestation boo xam ne àdduna yëpp danaan musuñoo gis lu ni mel ci Sénégal. loolu dafa am solo, c'est pas du symbole kese de, waaye dafa am lu muy dëggal ci li nga xam ne moom la ñuy ubbi, moom la ñuy dëgmal à partir de vendredi ba keroog Macky Sall di ñu abal. kon bu ci kenn tàyyi, te bu ngeen fa ñëw it lu ma leen di ñaan la, surtout yow ndawu Pastef, bu ngeen fa ñëwee da ngeen ànd ak dal ak tey. loolu lañ leen mus a wax. da ngeen respecté ñi ngeen fay fekk ñëpp ci ay leader politique, ndax ña fa nekk ñun ñi ñëpp mën nañu am suñuy woro, mën nañu am suñuy divergence, mën nañu am yoo xam ne bokkuñ ci gis-gis, mën nañu am sax suñuy ñoll wala suñuy ñagas-ñagas démb ak barki démb. waaye tey ñun ñooñu ñëpp dañoo ànd daje
ne benn adversaire la ñu am te mooy adversaire du Sénégal muy Macky Sall kon ku fa dem def fa noo foorul def ab leader taxaw nga am noo comporté wu nu bokkul ak ni nga war a comporté wu yow yaa ngi néewal ñii xeex ngir démocratie ñii xeex ngir liberté ñii xeex contre le 3e mandat waaye yaa ngi dooleel Macky Sall te ku ko fa defit ñu jàpp ni sa leader la ko defloo te ñun musuñu ko sant kenn suñu toxalin ak suñu taxawaay dafa mus a nekk benn kon ñu ngi lay ñaan non seulement nga mobiliser wu dem mais boo fa demee leader boo fa gis jàppee ko sa leader nañu doolelante pour mun a jàmmarloo ak Macky Sall parce que taarixu Sénégal histoire du Sénégal li mu wone mooy à chaque fois ñu dem ba am alternance dafa fekk ñi waroon daje ñépp ci parti politique société civile syndicat pour ne lii fi xew du yoon daje nañu jàppante joxante loxo waaye kenn mënul beru ne man rek dinaa ko régler kon lii laa bëggoon waxtaan ak yéen di gërëm leader yi yépp nag su ma limee rek juum ñii woote nañu ñii bind nañu message ñii def nañu seen déclaration leader yi yépp buy politique buy syndicat buy société civile yéen ñëpp maa ngi leen di boole ci ngërëm gi nga xam ne maa ngi leen koy gërëm ci seen solidarité ak seen taxawaay ñu ngi leen di gërëm bu baax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatu réew mi bañ na dootuñu nangu kenn noot ñu réew mi bañ na